combat c'est le meilleur. Alburax gi yandu lañ woote. loolu moo gën. nga ne loolu mooy yoon sax. kii bu baax la. même bu ñu jeexul ay gens gars yi dañuy ñëw bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax. yow la ñu àndal. sa liggéey dafa rafet. Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy def ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah. Aziz Ndiaye mooy borom Sonora moo yor ceeb bi moo yor diwlin gi am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndéegi añ réer añ mun na ko 10 heures ku xëy def ndànk sànca ba jekk dem lamb. 22 juin doon bés bu spécial ci lamb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax wax naa leen tout est possible. ok nañ jëlaat rek. ami internetu Alburax TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal di déwénati ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan ñëpp baal ñu àq macha allah nee naa leen nag gis nga ku ne xam ne ñu ngi fii nga xamante ni mooy kër DG kër Baye Ndiaye ñu ñëwoon jël ko ci li nga xamante ni si moom moo di spécial tabaski ñëw nag fekk fi ñi nga xamante ni si moom moo di xaritam doomu ndayam macha allah muy ñaa xarañ loo ñaa Wally Seck ñaa Baye ñaa international macha allah ñaa maa ngi lay nuyu di la ziar di la déwénati maa ngi lay delloo ziar di la wax yow it déwénati di déwénati waa Alburax TV di déwénati mes amis lo mes amis de Snap di déwénati képp kuy Faramareen tey nag ñu ngi nii kër Baye Alla Ndiaye ma ñëwoon ziar si suma xarit suma frère Baye Alla Ndiaye fekk fi waa Alburax ñu ne ma dañ may jël ma ne pourquoi pas donc sotti jeeg def ci la rek mënta ñàkk macha allah mais ñaa lan ngay wax li nga xamante ne si moom mooy sa followers yi wax nga ko macha allah ñiy suivre ñaa xarañ doo TikTok bi Instagram bi voilà Snap beeg WhatsApp bi maa leen di siyaar di leen baalu ak ndax ak dafa sew sonal naa leen ci connexion ndax boo xoolee samay Snap story yi bari na pour nga silaan ko fa nga am yenn giga yi maa leen di siyaar di leen wax jox seen wàcc waaye di leen wax ni maa leen di pare nag ay surprise insha allah rabbi ay surprise yu bees tàq waaw yu bees tàq yow ñaa xam nga ni kon yow ameel nga ak sa followers yi ndax TikTok Snap macha allah connexion lay laaj te gars yi dañ lay suivre foofu noonu d'accord na yow il fallait que nga baaluwaat ak askan bi bu baax a baax baal naa leen ak ñëpp koy mara dama ak bu maa ngi leen di baalu bu baax a baax macha allah yàlla boole jégal tey ñu fekk la fii kër Baye sa relation ak Baye suma frère la moom laa njëkk xam ci famille bi nag moom ma présenté Aziz moom ma présenté Aziz ci loolu ci laa xamante ku ci mel ni sama xarit Babacar Ndiak mel ni ñoom Sora Alla Ndiaye maa ngi ko bàyyi tout récemment New York mel ni ñoom Khalil famille bi ñëpp sumay xarit lañ seen soxna yi sumay xarit lañ yàlla na yàlla bàyyi ak seen soxna yi boole seen jikko boole seen wërsëg may leen njaboot gu barkeel ñi maag doon nag naan ci barke Sinaam salaay salaam Baye nag suma frère la Alburax bañ koy sanc fii la ma fekk tey ba ma ñëw ni surprise nga xam nga sax émission gi naa ko def mais yëfi Baye moom mënu ma ko coof faa ma ñëw macha allah tey naka nga dundee li nga xamante ni si moom moo di tabaski bi waaw tabaski ni ma ko doon dundee rek xam nga man tabaski sama partenaire yi ku mel ni si Jasner moo ma jox magasin bi nii Sénégal broderie ñoo ma ñawal samay partenaire lañ tabaski ren gi nag métti na moom ku waxal yàlla xam tabaski ren gi métti na moom dëkk bi métti na dëkk bi wow na xaalis amul yàlla dolli sutura amiin macha allah mais ñaa nag nga dundee ak tabaski tay bi ñaa nag lu dundee famille bi la non tabaski en famille rek xam man tabaski en famille laa ko def xëy naa suba teel dem suñu juma Oustaz Ndiaye julli fa bu jógee foofu ñëw kër gi en famille rey suñuy xar saaf ko comme ni ñuy def rek en famille après dem ci koñ bi noonu baalante saafonte waa koñ bi baalante ñoom ak jege fa doon ziar ku ci mel ni Wally Seck jege fa dem ziar tamit son kii roi des arènes Modou Xarañ Lo ma ne woon naa ko tëjee fii ci Baye Alla Ndiaye mu ñëw nag fekk la fi réew mi nag booy ñaanal réew mi jàmm da ngay ñaanal son excellence monsieur le président de tous les Sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo ñaanalee président mooy ñaanal nga réew mi boo ñaanalee njiitu gouvernement mooy ñaanal nga ministre yi boo ñaanalee talibé yi mooy ñaanal nga tarixa yi yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam macha allah jàmm ci la lépp xaj macha allah mais foofu yëpp dinaa fi ñëw mais ñaar tey kan moo la laqal korlet yeeg ñoom seen ko laqal xam nga samay jarbaat yi baaku ci ñoom ay tur ñoom la bàyyi samay sœur ñoom la laqal la en tant naa ma doon xaar casting bi jeex xam nga 2025 moom ne woon naa duma ko génn moom casting bi kañ lay jeex non 2025 bi day jeex xam nga xew tàngoor dafa métti xew seddaay laa bëgg tàngoor bâche et climatisé yooyu day métti. ba duñ ak 2026. non sax da nga ni 2008 non tout sauf ça. non CV yi dama clôturé naa CV yi. ah bon kon CV yi jot na kii noonu. jëlee naa yëpp noonu damay clôturé. yàlla baax na booy daaj yi di def casting rek nag ñu woo comme ça ñu ñëw. non yéen a koy couvrir xam naa ñaali mu war a tànn rar naa rëy macha allah. yéen a koy couvrir sax xew bi kay ànd ak Alburax TV lay doon. macha allah incha allah rabbi. wax nga ko léegi sa relation Baye wax nga ko sa relation ak Modou Lo loolu moom kenn werantewu ko mais sa relation ak Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck suma frère la. defal na ma lu ma waykat dootul defal yóbbu na ma fu mu waykat mënta yóbbu.
maanaam daal wër nañu àdduna maak moom ndax ko àndal jeexal juróom-ñaari passeport kooku du caaxaan ku la yóbbu la màkk mu du la yóbbu feneen defal na ma lu ne maanaam daal mënu ma wax ci moom daal suma xarit la suma frère la maanaam moom la nekk mardi la rek suma frère bu baax la yal na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla bàyyi ak soxnaam si soxnaay dara boole seen jikko boole seen wërsëg may leen njaboot gu barkeel lépp li mu bëgg ci musique Sénégal yàlla na ko yàlla defal da nit ku baax la te li ma mu ngi koy bokkal ñun bu yàggul dara moo jël li nga xamante ne si moom moo di Disque d'or bi wax dëgg yàlla ñun tamit ñu ngi koy félicité ñu ngi koy félicité bu baax a baax comme ni mu ko waxee rek bi ko gars yi dekkee micro yi dañu bii pour bésu jaaga la ak bésam lay xaar ak bésu ki nga xamante ne mooy maa ngi koy ñaanal bosom bi tamit mu egg jàmm incha allah rabi te mu fekk ko ci jàmm ci kàttan suñu borom mu wax ko ak fierté wax ko aussi këni que trop tard bésam day ñëw comme ni bésu yaayam bi ñëwee incha allah loolu gëm-gëm la waaw gëm-gëm la rek àdduna moom lépp gëm-gëm la ndax pour nit ñi gëm la yaara gëm sa bopp te gëm na boppam xam na ni musique bi dana dem liggéey ba am ci disque d'or incha allah rabbi ci kàttan sunu borom mais lu jiitu loolu ñaar dafa am ay polémique yu bari yu am ci ginnaawam ci tournée bi comme par exemple tey ci wàllu li nga xam te ne tuddoon nañ ko ci wàllu alal ci digganteem ak futur doomu président bi fi nekkoon macha allah coow li bëri woon Sénégal ku nekk wax ñu jugee ci loolu Pawlish ñëw wax dugg fii génn fii coow loolu lépp mu fekk ko fële ndaka ngeen ko doon dundee yéen ñi nekkoon ak moom foofu xam nga coow moom kër bukki ñàkkul coow te Sénégal kër bukki la kër bukki ñàkkul coow dañ koy ñaanal daal lépp lu mën a am rek yàlla na ko fekk ci jàmm te yàlla na ko yàlla defal jàmm muy am jàmm ndax coow mënta ñàkk ci réew d'accord mais ci coow li ñaar xam nag bon coow mu maîtriser ma loolu coow li bari na li ma mën daal mooy ñaanal ko jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm mu fekk ko ci jàmm mu am jàmm loolu laa ko mën a ñaanal yéen nag maîtriser ma ko lu ma maîtriser mënu ma cee wax ndax fekku la fi wala fekku ma fi dama tukki woon kon baax na macha allah mais disque d'or bi tamit gis nañ ci ñenn ñu ciy wax ni que lan moo tax ñenn ci artistes yi félicité wu ki nga xamante ne si moom moo di Wally Ballago Seck xam nga artistes yi ñëpp mën ñu laa félicité am na du ñàkk ñoo xam ne dañ koy félicité fekk ñu duñ ko yëg am na duñ ko envoyé message wala ñi audio ko wala ñi woo ko téléphone mais le fait que moom mu dugal ko ci ay page ak ay plateforme rek loolu doy na te ñun ñu ko sopp ñu ngi koy félicité ñi ko yéene tamit ñu ngi koy félicité unanimité nag mënta am mais boo gisee polémique yi ñi naan ay nit yu ñuul ñoo ko jox ça veut dire que dafa mel ni dañu bëgg suufee li nga xamante ne si moom moo di disque d'or bi maanaam lu nasaraan bi joxewul wala lu tubaab nit ku xees ki joxewul rek disque d'or laa xam rek man xaw ma lu nasaraan joxe lu nit ku ñuul joxe ndax man xaw ma fa ñuy defaree disque d'or xaw ma fa ñuy joxee disque d'or li ma xam mooy publier nañ ni Wally am na disque d'or ma ñaanal ko yàlla na ko jik ak jàmm te yàlla na am yeneen ak yeneen insha allahu rabbi mais lu nit ku ñuul di joxe lu nit ku weex di joxe la moom xaw ma ko macha allah ndax nga gisee tabaski bi dëkk bi métti na lool mais sant suñu borom rek sant suñu borom comme son excellence nee na plat bi weex xaat lañ commandé nañ jéem a xool nuñ ko digéré rek weex na xaat ci askan wi de weex na de mais sant yàlla rek de waaw sant rek sa relation ak ñoom non man nag amaguma ak ñoom relation amagoo ak ñoom relation amaguma ak ñoom relation ndax ñoom dëgg yàlla man sama ko du président la mais maa ngi doon liggéey son excellence monsieur le président de tous les Sénégal l'ancien président sortant monsieur Macky Sall ñoom la yàlla teg ci réew mi damay ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla oyofal leen yan bi ba keroog ñuy wàcc incha allah rabbi ba keroog ñuy wàcc macha allah mais xalaat nga ëllëg ñaa xarañ liggéey ak ñi nga xam te ne moom moo di gouvernement bi fi nekk xam nga nag man bari xaftaan taxul may dem benn génte bu ma ni di woowul bari xaftaan sama plateforme laa yor lii ma yor ñëpp soxla nañ ko heure bu ñu ma soxlaa bu ñu waxtaanee ba jubóo dinaa liggéey ak ñoom d'accord bon foofu laa am sénégalais laa muy état bi te son excellence monsieur le président de tous les sénégalais c'est le président de tous les sénégalais président nag mooy jiite ña ko wooteel ak ña ko wooteelul woon mais yaa ngi xalaat comme ni nga doon liggéeyee ak état bi nga xamante ne si ñoom ñoo fi jógee amul benn muskil la laa wax ni buñ ma wooyee buñ d'accord ci ay modalité ma liggéeyal leen nga liggéeyal leen macha allah wallaay plateforme la son plateforme ñëpp ko soxla ku nekk soxla nga visibilité franchement la preuve keroog ba son exemple boobu demee France bu ko filmé vidéo yi dafa tas ñëpp xam nañ ni mu ngi woon France waaw macha allah sa relation ak Modou Xarañ Lo kooku suma xarit la suma doom ndey la suma lépp la maa ngi moom ba muy bëri mbapat di am drapeau yi bañ naa ko Modou borom drapeau yi ba tey mu dégg le roi des arènes quartier lañ bokk na de Modou xëy ma rek si botte ji ko de ñoo bokk benn quartier unité 10 bu dëkk frontière 11 mu dëkk frontière 9 ma koy ñaanal nag couronne bi yàlla na ko jig couronne bi tamit yàlla na ko téye ba keroog muy bàyyi mu jox ko Franc bu mu xool ko ku mu ko neex mu jox ko waay Samba te yow loolu nga bëgg yow loolu laay ñaan de keroog énergie laay ñaan couronne bi toog fa
ñu gis boobu ba léegi amagul li nga xamante ne si moom moo di combat. waaw xam nag Modou moom ay combat lan la loolu combat des fois yaa ngi dis gars yi di wax naan Modou Tapha Tine Modou Tapha Tine Modou combat am du ëmb de xëy rek wasin fi mu toll di mënagul am combat mënagul wax dara day bàyyi ba ñaari combat yi jàll moom fa adversaire bu bëre ñaari combat yi comme kan ak kan combat Balla Gaye Siteu bi lay xaar ak yeneen combat yi topp rek combat Balla Gaye Siteu yow xalaat nga ni combat boobu ku ci daan mën nga am Modou Lo non xam nga du ma manager Modou Lo du ma may signé contrat mais xel mu neex lay waxee rek man signé ma ko mais ci xel mu neex xam naa balaa comme fi mu toll nii làmb dafa xaw a jaxasoo day bàyyi ba làmb ku ne ma se repère mu doo ko xool kan moom mooy roi mooy tànnal adversaire am mu di ko tànnal moom mooy tànn mooy yor couronne bi mais pourquoi moom amul combat Tapha Tine nekk fi amul combat xam nga nag loolu da nga koy laaj Birame Ngingue ndax Birame Ngingue mooy manager am man Modou préparé ma ay làmbam Modou jëlal ma ko ay làmb si jël ma ko contrat li ma moom mooy daal bu combat bu dee am combat ma ñëw communiquer ko safalal ko ci suuf macha allah bokkoo ci ñi naan day bàyyi xel Tapha Tine non man Modou bàyyiwul xel kenn roi des arènes yooyu nag muy au sommet nag boo xasee ba wàcc ñaay moom mënutoo yëg lu la jaaxal yaa c'est le roi nag foog ñu respecté ko waaw surtout oui c'est lui qui engage mu engagé ay combat mooy xool adversaire bu ko neex bëreeg moom bu ko neexee bëri xale bu ndaw bu ko neexee bëreeg mag amatul dara lu muy prouvé nag roi bi yàgg naa ak moom de waaw bu ñu bëgg a yàgg nag couronne bi ñaari combat lañ ci tey rek joxe ko lawal lañ ci am rek jox ak deuxième non deuxième bi sa doo ko fa xaar bu am lawal di dem bu am lawal di dem Modou daan na ci lawal deuxième troisième ba tarxiis ci quatrième tarxiis na ci macha allah ñaa ñu bañ a jël sa temps de trop. non jël sama temps am fi alburax la nag waaw alburax la mënta ñàkk te yow taayam maa ngi gis léegi ngay xoolaat ay montre xam naa da ngaa war a dem ziar sama doon woo rek njóogu may ma doon woo ma njóogu heure la baax muy woote moo tax muy woote njóogu doon woote nguur Amina macha allah wax nga léegi que ni que nan la xaar ci ay yu bees ak li nga xamante ne si moom mooy ay yeneen ak yeneen ñaa lan lay waajal lan la ñaa xarañ loo di waajal non Snap bi xam ñu ngi ci at bu bees ñu ngi ci 2025 foog ñu def yeneen yóbbu ko ci yeneen style ak yeneen vibes parce que Snap bi léegi dootul ay from musique rek foog ñu ko ci yeneen level ak plateforme yi dans le souci de bien faire les choses ak affaire yi am na matériel ñu commandé woon fale bien necc ñuy waaj a ñëw tijji ay bureau def agence de communication xam affaire bi doon dul foo daal macha allah mu yaatu daal yaatu waaw benn instant créer benn agence boo xamante ni si nii pour les influenceurs la wala influenceurs non man moom nee ma ci coalition man carrière solo yow sa carrière solo man carrière solo ko wala ne macha allah loolu mën nañ koo xaar bu mën nañ koo xaar bientôt macha allah ñaa ñu bàyyi la kon waaw nga tàggatoo ak mbokku internetu Albourakh TV tàggatoo di ziar waa Albourakh TV di leen ñaanal yéen yàlla yóbbu leen ba fi mu yóbbu Canal Horizon amiin di ñaanal réew mi suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim nee na nit ñi képp ku leen yéene jàmm da nga am jàmm ba jàmm soof la bu leen yéenewul jàmm di yow di nga am saxwante ñoom danañ am jàmm kon yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim macha allah kontaan nañ ñun tamit yàlla na yàlla defal la jàmm bu baax a baax ba sa projet yooyu nga xamante ne si ni yaa ngi koy waajal yàlla ci yàlla teg loxo bu baax a baax ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñaa kontaan nañ merci beaucoup jërëjëf jaajëf mon ami c'est bon Alaaji Nguuda maa ngi lay siyaar waay la ilaha illallah wax naa la émission xale yaa ngi nii Mataba c'est le meilleur Albourakh gi yandu lañu woote loolu moo gën nga ne loolu mooy yoon sax faral na kii bu baax la même bu ñu jeexul ay gens gars yi dañuy ñëw bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax yow la ñu àndal sa liggéey dafa rafet Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy def ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii Aziz Ndiaye mooy borom Zadora moo yor ceeb bi moo yor diwlin bi am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki añ réer añ mun na ko 10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb 22 juin doon bés bu spécial ci lamb Sa Thiès mooy Zarko Sénégal yëpp dañ leen di invité restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh wax naa leen tout est possible